أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم أخرجنا من ظلمات الجهل والوهم إلى أنوار المعرفة والعلم، ومن وحول الشهوات إلى جنات القربات. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ginnaaw buñ sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di ziar di leen baalu ak di baal ñëpp di ñaan yàlla nañ yàlla boole baal. mbokki internet yu Morolan TV, ñu amaat beneen jotaay nara fàttaliwonte ak yéen lenn ci suñu mbiru diina. amaana lu ñu xam la, wante borom baane fa zakkir wa zakkir fa inna zikra tanfaul muminin. na ngay fàttali, amaana fàttali googee mën na jariñ ñi nga xamante ne dañoo gëm. yàlla nañ yàlla boole ci ñi gëm. bu ko defee jamono ji ñu toll nii, comme ni ko borom bi subhanahu wa taala di defee di def, mën nañ ko natable ak ay promo. borom bi saa su ne pour bëgg rek doomu aadama bi muy nekk en permanence di jaamu boromam subhanahu wa taala, da koy créer ay mbir yoo xamante ne, wala ay jamono yoo xamante ne, wala ay bërëb yoo xamante ne bu fa demee lépp lu mu jaamu yàlla rek dañ koy ful. moo tax jamono yi ëppante doole. mu bokk ci jamono yooyu al ashru zil hijja, mooy fukki fan yu njëkk ci weeru tabaski. yàlla ci alquran al karim giñ na ci, te ñëpp xam nañ ni borom bi subhanahu wa taala bu giñee ci mbir rek mooy ni njariñ nga mu am moo tax mu ciy giñ, wala da koy màggal moo tax mu ciy giñ. yàlla ne wal fajri wa layaalin ash, yàlla giñ ci fajar ak njariñ nga mu am ci doomu aadama bi bu fekkee mu ngi siy jóg di si jaamu yàlla. waaye wa layaalin ash ak fukki fan yi nga xamante ne daanaka moo yor mooy suñu sujet bu ñu waxtaanee tey. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di wax ne amul benn jëf ju baax joo xamante ne jullit bi dina ko jëf lu dul naa mu jëf ko ci fukki fan yi moo gën. amul benn jamono joo xamante ne jëf fa jëf ju baax jëf ko ci fukki fan yi moo gën. kon loolu day tegtal ni fukki fan yi moo gën beneen fan bu bokkut ak fukki fan yi. ñu ne la même fukki fan yi mujj ci weeru koor, fukki fan yi ñoo ko gën, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amul benn fan la wax. donc amul benn fan yoo xamante ne gën nañ fukki fan yi. ndax lan? bis bi gën ci bis yi mu ngi ci biir, muy yawmu arafa. incha allah dina am luñ si wax ak ngëneel yi nga xamante ni moom yawmu arafa am na ko. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xadis bu wér bi mu waxee loolu, ñun lenn ci saxaaba yi daal di koy laaj. ñu ne kon même dem jihad fi sabilillah, dem xare ci yoonu yàlla, mu ne même dem xare ci yoonu yàlla lu dul naa ki nga xamante ne bi mu demee ñëwul ak bakkanam, waaye alalam gi mu yóbbaale sax dafa des. kooku rek jëf jooñu mu jëf moom moo koy gën daal di jëf ci fukki fan yi. donc jullit bi ci boppam bu amee bis yu mel nii daf cee war a góorgóorlu. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nañ si bëril di tudd yàlla, subhanallah, alhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar, di ko bëril. même bu fekkee ni yeneen jëf yi mënoo ko sax, yooyee jëf yi yomb la. julli nawaafil yi guddi gi, am na boroom xam-xam yoo xamante ne bu jotaan dañ naan bu ñu fayati làmp yi. ndax lan? julli rek di am contact direct ak sa boroom subhanahu wa taala. waaye lan? woor. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da daan woor fukki fan yi ba mu des tabaski, ndaxte tabaski dafa xaraam ci jullit bi mu daal di koy woor. alhamdulillah ba ren yàlla def na ni ñun ñëpp ñooy bokk bisu tabaski, mooy bisu àjjuma incha allah. bu ko defee nag, bu fekkee ni yow doomu aadama bi wala yow jullit bi mënoo woor fukki fan yëpp, ngal la waay fexeel ba yawmu arafa muy jeudi bii ñu jëm nii, fexeel ba nanga ko woor. ndaxte kat amaana boo ko wooree yàlla jéggal la bakkaaru at bi weesu ak
at wañ jëm benn fan rek nga daldi koy woor am ci ngëneel gu rëyee noonu yombul. kon nañ ci góorgóorlu waaye it jéema moytu ba duñ ci def lu bon jéema moytu ba duñ ci def lu bon moo xam lu bon loo xam làmmiñ moo koy def wala ay yoxo ñoo koy def wala ay tànk wala yeneen ni cër yoo xamante ne ñu ngi ci doomu aadama. leneen lii nga xamante ne am na solo lool moom mooy jéem see def dépense ci yoonu yàlla jéem see def dépense ci yoonu yàlla rawatina tabaski bi nga xamante ne ñu ngi ci jëm. am na ay famille yoo xamante ne yàlla daa def ñu néew doole mënuñu kon ngalawaay ñi am nañ leen sóoraale rawatina girim yi rawatina xale yi girim yi da ngay gis ñoom ñu bëgg am lu bees comme ay yére mais amuñu ko yow xool ko comme say doom rek boo leen seetaan noonu nu muy mel kon yërmande googee nga am ci say doom bàyyil xel jirim yi nga jéem a raay seen bopp waaye jéem leen a lele jéem leen a jàppale ci fukki fan yi laata tabaski nag moom mooy li nga xamante ni moo gën. maintenant nag lu jëm ci bisum tabaski koo xamante ni dem nga ba fas yéene ne da ngay rendi am na kat lu la war mooy ni que nga fexe ba say wee wala say kawar bu ci dagg dara bu fekkee yéene nga loole bu fekkee nag dagg nga ko te tayoo ko nga xam ne nag yàlla du la toppeek ci loo xamante ne tayoo ko wala xamoo ko woon la bas waaye même bu fekkee it def nga ko bu boobaa tamit bu mu yàq dara ci sa yéene gi nga am ci bëgg a def tabaski. donc doomu aadama bi jullit bi day jéem a sàmmonteeg loolu mais nag ñu xam ne àtte googu warul ku dul ki nga xamante ni moom moo war a rendi. donc ku rendiwul mën ngaa continuer say activités comme ni nga ko daan defee. leneen li nga xamante ni aussi am na solo moom mooy rendi gi ak yéene giñ ci war a yéene ñoo xam ne lan yanaala allaha luxumuha wala dimaa'uha walakin yanaaluha taqwa minkum. yàlla soxlawul deret gi soxlawul yàpp gi li mu soxle te amal ko solo moom mooy ragal yàlla gi ngay am ba ngay rendi nga xam ne kenn taxul nga def ko ku dul sunu borom subhanahu wa taala nga daal di ci bàyyi xel bu baax a baax ba ñëpp xam ba borom bi subhanahu wa taala daal di xam ne yow kat moom moo tax nga daal di jëf ji. leneen li gën a am solo tamit ñu bàyyi ci xel ndaxte jëf la joo xamante ni jëfub alal la donc pour nga gis ci ngistal day yomb lool. ngistal ci ñaari côté yëpp maanaam ki nga xamante ni mën na ko mu ëppal ci ba fàtte ni borom bi moo ko sant waaye ki ko mënul mu jéem def loo xamante ni mënu ko ndax nit ñi. ndax récemment rek ñu ngi dégg ci journaux yi am koo xamante ni dafa tayle otoom ndax xarum 1 million. c'est vrai mën ngaa jënd xarum 1 million bu fekkee egg na fa waaye sax li gënoon ndey nga jël somme bu bëri boobee nga daal di koy xaaj ay pàcc jënd ko waaye jàppale si ñi nga xamante ni mënuñu ko bu fekkee yow borom alal nga. waaye nag bu fekkee ni amoo ko yàlla tegu la ko benn kër tamit nga fekk fa xar yu bare pour ku nekk di wane ne man mën naa ko rek. te li nga xamante ne mooy tabaski ki mu war moom mooy kilifa gi. ñeneen ñëpp buñ ko mënee dañ koy def buñ ko mënul ñu bàyyi kilifa gi sax bu fekkee ni mënu ko ñoom ñi nga xamante ne ñoom ay surga lañu wala ay doom lañ ci biir kër gi mën nañ dajale daal di jox kilifa gi daal di rendi ñëpp daal di ci amaale. koo xamante ne nag rendi wut na xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rendil na ko ndaxte yéene woon na ko ca ba muy rendem nga ñu xamee ko. bisub tabaski tamit am na loo xamante ni lu baax la ci mooy jéem a sol yére bu bees bu fekkee am nga ko wala boog yére bu set wicc ñu bàyyi ci xel jéem a rafet lool sax taar gu ñu mën a am rek ñu jéem ko yokk ngir rek taaral bis bi. bu ñuy dem tam jullikaay ba yoon wi ñu jël bu ñuy ñëw buñ ko jëlaat ñu bàyyi xel ni kat
ñu bàyyi xel ni kat zikr yi nga xamante ni war nañ ko def ci fukki fan yëpp rawatina bis boobu da ciy baax lool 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 ñu bàyyi ci xel subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa allah wallahu akbar muy zikr yoo xamante ni am na solo lool yonente bi sallallahu alayhi wa sallam da cee ñaax lool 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 saaba yi da cee ñaax lool mbooleem jullit goo xamante ni fekkee na fukki fan yi rawatina tabaski bi ñu bàyyi xel aussi ci xar mi warul am feebar bu fës lool warul patt warul laago waaye it warul yooyu lool ndaxte kuy jox borom bi subhanahu wa taala yaakaar naa ne li gën kat moom nga koy jox li gën nga koy jox ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax ñiy jaay tamit ñu am yërmande ci nit ñi duma fàtte nag laaxaale ci li nga xamante ni moom mooy feebar bi ñu bëree bëri dinañ ci profité wu pour feesal ci seen poche moo xam jaaykatu ndugg yeeg jaaykatu yi nga xamante ni ñooy ànd ak xar même ba ci jaaykatu xar yi ñu ragal yàlla ci li ñuy def te xam ne borom bi subhanahu wa taala la ñuy jëflanteel lañ daan def rek ñu jéem ko def te jéem a jaamu yàlla ci mbir mi ndaxte nit ñi duñ nekk ci ay problème ba pare ngeen ñëw yokkal leen ay problème nit daal warul dundee ci nit ñi ci loo xamante ni tegu ko ci yoon ñu bàyyi xel loolu bu baax a baax a baax te tam ñu bàyyi xel ni war nañ ñaan bu baax mbas mi daal di fiy jóge mbas mi sonal nañu lool wante nañ ñaan bu baax te ñu bañ a bokk ci ñi nga xamante ni gëmuñu ko ndax ñàkk kaa gëm musiba la mesure barrière yi comme ni ko médecin yi di waxee ñuy raxas suñuy loxo waaye it di moytu mbooloo mi ku nekk jéem a am masque même tam booy dem julli tamit nga jéem a sàmmonteeg ak masque bi da ciy baax lool. ñu ñaan yàlla tamit nawet wi nga xamante ni dugg nañ si mu nekk xéewal te ni mu annoncé woo macha allah am nañ si yaakaar lool yàlla na continuer lool li nga xamante ni lépp ñàkk nañ ko ci mbas mi yàlla nañ ko yàlla wuutalal ci nawet bi dem ba lépp barkeel yàlla def xéewal yàlla ñu yàlla jàppale ci zahir ak batin wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu